mi señ modo señ alaaji señ babakar cissé mu ma ak señ mbay mi nga xamanteni domo cheikh alhaji keba cissé la ñing leen di ziaré bu baax di bëggé seen téway ci bar bi di ziaré wa dëkk bi yëpp ciat ba ciat goor ak jigen mak ak ndaw ñing leen di ziaré bu baax di leen bëggé di leen dalal jamm di ziaré ñi joggé kaolak tew fi ak ñu joggé salum tew fi ñu joggé touba ñu joggé zoual ak ñu joggé dakar mbollem goor yalla bu fi tew wala mbokk wala amndo wala xarit wala amdi jamm yeb gis nañ sen teway ñi ngi leen di ziar waye dafa am luñu woté moy ak tiant yaakar ci ak ndolé ko bu wër ta amul sikene amna waye buñu yaakar dolé ko do fekk ñi am luñu am ba paré soga sante liñu am nak te ñu jëlé ko ci sang bi ba tax ñi sante loolu lañ bëgg léral moy lan moy li tax yalla amal ñu amé ñu yor suñu mbir diko doxal dafa am lu tax yalla buñu amalé ba paré amé ñu yor suñu mbir yépp diko doxal amna lu tax lan mo tax moy ñi jaamu ko ta bañ ka bokalé waye naka lañu def ba mëna jaamu yalla tu duñ ko bokalé ñu def ba mëna jaamu yalla duñ ko bokalé faw ñu xam d'abord yalla bobu ñu jaam moy kan noy def mëna wor noy def ba nga mëna lu waral ñi sol suñu dalé jëm tuba du di sëriñ lu waral ñi dem tuba won du di sëriñ ko tax ñi def mir bay du di sëriñ kon xut fa ñu jullé fa ñu paré nga té asaka lu ñu ajé maka taxu ñu juk waye li tax mu bax loolu ñu taxu juk li tax mu bax na kuma bëgg da ngay dem ci cheikh bo xam ta ci sa roog ndax seigne touba loolu la waxo li anna cheikhum rabbi yurabbi ruha wa yurqa ila seigne bo xamanteni dana ko roog ras mom sepp jëbël ko yalla ko bu noppé ci sa roog gogu ci moko yalla fala bu la di wax fala man da am de man da ñak kulli alil far fasu ndax aljina nit ki mën da am ben gak gak xolam ke mom difa tabbi mënu nek te gak gak xol amul médecin bu koy fay mbolé ayibu jëm yi lu la ci dal amna médecin bu ko jang ba kelefe ci nek hôpital bo démé kok lañ lay bolé mu fañ la mo xam fébaru jëm la mo xam fébaru xol la mo xam fébaru beut mo xam fébaru tank mo xam mbolé fébar yi waye fébar bi nga xamanteni moy febar jikko te ñu ne jikko yi ñoo yaqku jamono ji febar bobu kan mo ci joté moy cheikhum rabbi ndax febaru jikko febaru xol la waye nekul xolu xëteer biñu sans différence nak xol bobu sëriñ bu ag ci yalla mën ci agalé jam mu fa mëna joté ngir xam ma ngay wax dem rek li nga xamanteni ñun ñëpp mang nañu ci don bo topé sa def ta laalo batin bi sa julli gi sa war gi xamoo fum ne sa ji makke gi xamoo fum ne waye kenn ku misaay si manam ci la aju te mu wer lo ci meuna def bu ñako laale da tek ci lox waye sa digeent ak yalla yep tek moko kiraay mais est ce que lolu kiraay wara do wax na ko dem mu ne bo deme ci alquran dañ ne alquran mi ngi wacc ci guddig laylatul qadr gudik laylatul qadr ci biir koor wi la nek ta ay jang tere bi mu ne kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun mo mo da demal wori di kon or alquran digel ak alquran gi wacc ci weru koor nañ ko lijeenti or bi alquran digel ak alquran biñu wax ne mi ngi wacc ci weru koor nañ ko lijeenti tagi weru koor cheikh mu rabbi mo la kay xamal mo lay xamal lan moy deug deug koor gi bu la nexe bu sar bi nga def ko de ndax digle la nit ñang kay def sharia la way bi yalla gëreem tam yu deug deug haqiqa bi bobu damay wax ne bo fa jotté wul bu sar bi boko defé sax dundu gogu leer la ku ko bëgg da ngay dem ci ko am leer mu jël leer gogu def ko ci yow dama kay wax barki dem rek defé na passé la mo ne nañ xol tay jamono
ñi ñu tok di len ngagne ngir lan di ngat gi ñi di ngat serigne nañ la ci li serigne ci def dekk bo dem ñup am nañ serigne way kën defarul saccu boko daxé ba japp ko bala wat ci yalla ci seul ab serigne lay wat barki serigne nangam serigne bobu la ko waron koku bu ko defon du sacc ko fi japp mi def bitis rek pour mu gëm la rek dina la andil ben serigne waté ko kon est ce que serigne bobu mi waté la ko war ci mom def nako serigne bu noppé ci yow la cheikh moussa defone ci gor yalla yi seigne touba defone ci gor yalla yi lolou lay def ci yow moy bi nga ñëwé jox ko sa xol bi ta sa xol bi nek moteur bi nga xamanteni moy doxal bo dem cieur bu nek ci yow xol bobu defaro cieur yeb day teggu ci yow kon serigne ma serigne fofu lay ag ak talibé kon lañ xamné xam xam buñu mëna am ak luñu mëna yor ak luñu mëna djublu li tax yalla bindu ñu moy ñu xam ko li tax yalla ñu bindu ko moy ñu djublu ko li tax yalla bindu ñu moy ñu jamu ko lool la ko xamul yalla mëno ka def jamu yalla du julli du wor du natasaka du aji makka jamu yalla secret la ilaha illallah kuko xamagul mëno ko ka jamu motax damay wax ne korok bi ñu ñëwé bëgg tabbi ci l'islam kalima bobu lañ ko sédélo nga sédé na kenn neko fi kudul yalla asadu ma nga sédé ana la ilaha amul benn bour buñ wara jamu wala kenn neko fi bour sax newu fa ana la ilaha kenn newu fi la ilaha illa allah kudul yalla yow yalla kenn neko fi kudul yalla di la nga sédé nak sédé preuve li nga sédé nga wara gis kon ku bëgga gis yalla fa ngay dem seigne touba cheikh rafa dafa waxone gor japp ci gor gor japp ci gor ba gor ag ci yalla sar sarale rek dey ay yalla mba jamu ngam koku da ka gis faqat kon kep ko japp ne yalla duñ ko gis hakasa yow sa jëm bop yow yaay kenn ku dul gis yalla waye ñun ñi gis nañ ko ku ne yalla kenn du ko gis kenn koku di ñaka gis yalla yow la wa ñun mbolo mi gis nañ yalla xuju ak budi bop kon jotay bi dañu wax ne timis nañ ko yëgëti ci bir sikar ci man ngay wax benu gor yalla legi ci ginaaw mané fa dañu waroon yëgël sikar ci ba timis rek señ bi ñew xat